Hi everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullah. I am so tired, but before I go to bed, mané haral ma ñew ma jox len updates about the situation that happens today. You know, about everything that more happened today, you know. Yeah. Yeah. Lamine Bush. Yeah. Ngila. Baba Ngila. Yeah, today Lamine Bush dañ ko bay. Way fokk na demba lañ ko bay. Because demba ñun after muñ joggé ci police bi man ay dama ñew ñib ci. Dama ñew back home. Et Lamine Dor de ma message ci goudi bi that message is nelawuma sa sila ko dugal on Facebook because dama ko block ci suma benen number bi but benen bi blogumako after communicate or before ñuy jéxal communication la ko block because mu mënon merlo and it was you know Lamine man dama fogné fa febar I'm so tired so len holé suma bot bi di ngeen xamné I'm so tired. But fokk ma jox len feedbacks about the situation ak lu happen yeb. Lamine yesterday after ñun ñu génna ci police bi ñu né dañ ko ñëw jël ci fofu ba Lamine nekkut ci police bi Lamine fokk na dafa ñibi because mënu lo nekk ci shell bi ngay communicate but buma nekké ci police bi man suma bop dégg na police bi mu né dama charge mo dama charge mobile bi mobile mi dafa fay way xawma kan la si because after buma gisee Lamine dima tek sila suma mind dema ne kon ki hana telephone Lamine bi la don am buga dem charge but now Lamine dañ ko baye ci goudi bi ñun xamuñ ñun be legi xamuñ kan mo yobu won Lamine ci police bi because ñun ak victims yuma form si WhatsApp ñu nekk ci WhatsApp group bi ñooñu ken reportout Lamine ba ñu yobu Lamine xamna dafa tit ci everyday Facebook live yu mo gis ak comments ak messages yi yu mo gis on social media hejna mu dem yobu bopam way dafa nekkal leneen dal way let me tell you something Lamine is having a case like in only bursu bi Lamine is having case fofu nonu bo xamne $4 million lool la am case fofu rek bursu bi rek way wax nañ ñu ne Lamine amna case bursu bi wax nañ ñu ne Lamine amna case Serekunda wax nañ ñu ne Lamine amna case Banjul wax nañ ñu ne Lamine amna case Bundung wax nañ ñu Lamine amna case Birkama only bursu bi 4 million dañ gëné gis dañ ko gëné ñu gis ko ñun c'est la baye wax bi mané banem ñoo ñu ne bu nexé yalla comme que Lamine li la fi am man paré na ci wax bi fi I'm not gonna talk anymore because Lamine Bouch li la fi am case waxatuma ñu nekk ci WhatsApp group bi waxatuma ñuma message on messenger ñuma message on fini num tari on suma Facebook live bi ñuma message on YouTube bu ko saaro dugale ñuko di ñu di message ñu di binda on YouTube ñu di comment di wone ñum ay victime lañ ñuy binda ci suma TikTok bi ñuy binda ci suma WhatsApp bi mané len lu ñoo ñu yépp suñu len waré bolé bi paré Lamine is still lying can you imagine Lamine is still lying you know Lamine dañ ko wone ñoko gina dëgër bopa Lamine lum capable nañ lu ko raw duñ ko xam duñ def ben violent bo xamé dañu def pour hé o gañanté waye Lamine ñoko uppa doolé ñoko gina mënu lu ñoo def
autorité ci nak ñu ngi leen di ñaan ñu jël seen loxoy tek ko ci li ñu ngi ñaan government bi ñu jël seen loxoy tek ko ci li lamine yaagane di def li ñu ngi xol lamine mu ngi def li ñu ko baye mu ngi def li waye lamine dafa baka ndiak because du continuer di sa government bi nak suñ ci defu dara autorité ñu ngi tok di ñu xol ñun we will take the law into our hands we will do what we can do ñu def lu ñoo def waye ben duñ créer ben violence duñ door lamine duñ door ken waye ñom suñ ñu attaquer ñun dinañ défendre suñ bopa duñu doyna borom hel ku wax lolou war ngeen di xam ñom suñu attaquer ñun dinañ défendre suñ bopa lolou la neka di wax gis ngeen di ma lu happu non suma Facebook live bi Jabari Lamine ak Sister Lamine ñu ma doon attaque and you people see that you all see that man I will always defend myself if they attacked me lolou la len di wax yeah okay ñun tay dem nañ is it Jambour no Kitty today we went to Kitty ganaw birkama because lamine dafa call ke na ci victime ci mune ko ne waxal saraka ne waxna ak saraka pour ma yobou ko dem jo allocateal len lan benen lan ay understand te lolou diga de gis nga lan buño dem non lamine momat ko lané jambour la dafa bëgg ak gina fénal ni ak len twisantone pour di len discrou sen mayni di wok sen mayni ak lamine num touté nonou mu fokk né mom dafa smart enough ba nga xamné ken xamout lu mo def lamine hundreds of victims la am lamine have many victims be pare still now lamine mune man la mo jangal lo wow pour man ma ragal lamine man tital lo ma ragalaw lo ma lamine man do ma tital do ma ragal man fokna bala police war ma japp wala war ma def dara yow lamine police lidianté la ak alali jambour yow police sa dañ la méré dafa am police yo xamé sa yow dañ la méré dik li nga def amna ño xamé sa ñom sa victimes lañ lamine yow ñu la méré ño bari lamine yow you are not gonna go with this lamine yow kër bi nga kër jambour kër jambour kër bi nga dika ndax yow sa yow ya ko mom lamine kër bi nga dika ndax yow ya ko mom lamine lamine yo nga fokk ne di nga jël property jambouri nga tok ci lamine yo nga ko jifo te dara du ci gina yo government du ci mun dara nguur du ci mun dara be pare nga fokk ne yalla tam du ci mun dara lamine loko lolu soko waxe waxulo diga lamine lolu soko waxe is a blue like lolu fen la lamine fen bu set wech lamine yo do dem ak ni be pare sa family tamit ñune ñu la defen ñu la défend ci lu bon ñu la défend because ya ngey jël xaliss jambour alali jambour ñax jambour lamine di nga am di nga jël alali ay jambour mu jik la way lamine am na ño xamé so léké sen alal du res be paré du la jik lolu mo la nekk di dal tay lamine yow tay serigne bo mu nta dem ci aduna xamal né sa affaire ya xuna ben serigne mu na lu la dara dañu lékk sa xaliss lamine gis nga man mi fa jagn hawma kenen de way man mi fa jagn han serigne bo muna dem wax ko ne han man mané falewumako su xamé yalla mako gina xam yalla serigne bo muna dem lamine wax ko ne fadjay muné so xamé yalla mo la gina xam yalla ta so jégeñé yalla mo la gina jégé yalla lamine ragaluma sa serigne waxal sa serigne ñu rayima lool rek moy tax man ma nopi man xam nga luma nopi lo lamine ma dé nga délo alali jambouri sen kër wala sen xaliss lamine lolou rek moy tax man ma nopi because lamine da nga def domi adam xolal domi adam yalla sa def ko fonka yalla da mo ndika fonka domi adam pare mu nek kepp kuy dund ci aduna ak lepp lu nek ci aduna domi adam moko gina lepp moko gina for lepp dafa bëgg ñu fonkal ko domi adam lamine yow nga jël alali domi adam jël ay alali jërim jël ay alali ñu innocent lamine yow nga fokk ne yow lolou dina la jik yow lamine bo yow yow lolou dula jik lamine yow dama dem be bugati da mané dédé tarama def life ma gina wax ak nité because gis nañ ma ngi dugal moto bi fofu nonou dañ dem be lamine fu kiti fu mo wax né fofu la mo joyé fu sori ñu dem ñuy sauver fek ñun gisuñ ñu dé ñun bu mo yobu xalé bi bu mo yobu janha bi ñu ngi top ci ganawam bay lamine xamul ñu ngi jël town trip jël taxi mo dede mom ñaari nitam yu ko ligéyal bu paré kan you imagine these evils are still working for lamine demul de ñaari nit ño dem muy sow ak kenen
ñu né dañ doon monito ñu doon baye xel way xamuñ ñi ñoo leen gëna intelligent ñoo leen gëna smart ñu rawlo xalé bu jigéen bi ñu né dem nañ julli nonu ba paré ñu rawlo waat ko han ñu tam ñu am patient rek ñu talal nak ñuy dem jël woon yoni birkama bi ñu dem be aga birkama romba birkama di dem ki dem kiti ñom ñu daif duga su suñu right ñu tam ñu leen di top rek waye dañ so bëgguñ ñu xam ñun dañ sori ñom ñu dem be duga ci ala bi buñ duggé ñun buñ duggé ci ala bi ñu dem tak suñu taxi bi mu taxaw ñun ñu dox ñu doxa lu yaaga su sori gi suñ leen ñuy continuer rek di dox ñu dox be fuñ séné moto bi ñu xamné bor bobu la légui buba suma broda bi buba seydikan malak mom ño andone li man ak buba ño demone pour def ko pour elect dara su xapune biko xamna né lamine dinañu topa té dinañu bolé ak ñu topa way ñun we don't care xolal li suma bli jaral namako ala li doomi adama xolal man dama sacrifice suma life pour yalla ak doomi adama billahi suma bakken bi yalla rek moy tax ma sacrifice ko you know ak doomi adama bu mfonka fi la ko tek fi suma waxé né dama la dimbalé ci dara wala suma waxé dama def dara dala du dé tax man ma délu gannaaw dama la dimbalé dem ba jeex man tay may jël suma touré broda bi ñaata dorong non la tuda ñaata dorong luma has be duga ci kanam rek ci kanam duma delu gannaaw suma la né waw waxna la waw suma la waxut waw nak waxuma la waw I can do anything with it on it sa lu munta ne ka way suma la né waw ci kanam rek ñaato rek I will not relax duma give up duma delu gannaaw luy tax ma delu gannaaw rek lolu du neka dara lo xamé lu yombala mo neka non lañ duggé ñun ñu talal dem ci ala bi ñu talal ba gis moto bi légui buba moto bi koku wacha na mu dugal mu baye moto ciabi bi ci bir moto bi wéri ñu ngi wacha légui ñu buba dem taxaw ñu gis buba na ñuy jéma nuyu wanti ak buba nak buba def ni yundu moto bi ba gis ciabi bi mu fa mu ne chafet ciabi bi ba paré mu ne len ne wax len lamine bouj ma ngay dem ak ciabi moto bi man ak buba ñu gëna ala bi ñu dem fu nekk dem suñu yoon dem after 1 hour ñu xamne ñi duñ fa neega ñun ñu délu nuñ délo ñu fekkane ñom neekuñ fa ñu délu dem jëli moto bi di ñipsi nak bu ñoo délu si nak ñom nak nekk te dem nañ jëli taxi ñom dem nañ jëli taxi pour dem taka moto bi hecha ko very stupid moto bobu nga xamne soko barbi soko yeng suwege nak fa am moto bu ko hicha barbi su yenga tobe na rek du demat biko moto automatique yoyu non la yo xamne du muna dem way ñom xamuñ ci lolu sa ñom ñoñu nonu xamuñ ci lolu dañ demo indi taxi ñun nu ñoo ñewé gis ngeen so len baye hel suma second video bi amna bu dok nekete ñom ñoo doon ñew so len deglo di ngeen diga bu ba mu ma woné dugasil tay bobu ñom seen moto bi mu ngey ñew non la duggé ñun ñuy tém ci tassé ñom ñu ngey tassé ñom tam ñu ngey gis moto bi ñu ngey ñew légui dañ ñu bëgg bloc bu ba dive dem romba taxi bi dem yonam ñom nak bala moto bi biko taxi bobu non hanta parade la taxi bu dé la bala ñom di ton fekk ñun dem nañ su yoon bala ñom di ton ñun jël nañ tali bi ba dem su yoon gisatuñ ñu nak té duñu gis nak xolal suñu outé suñu kër sax duñ gis ciabi moto gis nga ñun suñu démé ba ñuy or ñoo o ñu indi ñu taxawal ñu billahi wallah si lay xamné gambia fonkuñ sen niti autorité son fonkuñ sen niti té government so fonkuñ sen niti fi la ko xamé wanté su government bi soxlé fonké suñu nit ñi autorité si fonkañu tamit fi la ko xamé yena ngey gis ñun fu ñoo dem duñ anda ciabi moto bi ñu ko garé bénn place ciabi bi ñu ko dincé benen place different from moto bi fum nekk té ñun fu ñoo dem duñ anda ciabi moto bi té suñ ñu waxé ana moto bi duñ leen wax moto bi only and unless képp ku nga xamné victime la té yaang ci WhatsApp group bi lamine délo la sa xaliss moy tax ñun
ñu joxé moto bobu hanta pride bobu nonu lamine bu gaño wana c'est ça musuta call boy bi té boy bi victime la can you imagine tay la lamine call boy bi neko man ngay call té tay boy bi message na lamine lamine falé wul ko ci suba lamine falé wul ko can you imagine légui tay la ko call légui daf ko messageat mune pour su boy bi bugué xam fan la néka na ñew ñu tassé mu wax ko ko ci goudi bi kan mo dof di uyu lamine pan dof lamine suy criminal suy bandi salté fi lam ñoo fekka lamine lu mo oté ñoko ko raw billahi dafa fekka ñun ñu ragal yalla rek you know di def ngir yalla ba paré di hol su ñitt ñi ba paré fonka su ñitt ñi waye lamine moy domi haram lamine moy domi xaj ak ñuko andal ak ñuy liggéey ak mom gis nga nekul ne lamine rek lañ wara jappé ñuy liggéey ak mom yépp lañ wara jappa can you imagine lamine dima mu ngi ci sel bi the people are still working for lamine the people have done that mr sow biram gu reey gu yépp riba la lamine dañ fum dem uyu ji te still now people are working for lamine li moma jaxal li jaxal na ma torop ñun xana dika bi amut loi gambia fi amut loi man legui luma bëgga yépp moy man I so love gambia wallahi suma amon luma bëgga gambia bëgguma fé musa gëna way wallahi wallahi I am so disappointed I want to just leave gambia dama bëgga gëna gambia I mean what I am saying. Because all these evils happening and our government is still watching. It's just really sad. I live at home without eating in the morning. Just really sad. Nakala Lamine Bouj muna tehe Gambia government. Nakala Lamine Bouj muna tehe authorities. Nakala Lamine Bouj mundaumi muna tehe lawyers. Lamine scamming the whole of Gambia. Lamine jil aleli. Ño xamne nekuñ Gambia and we still watching and ñun taking Lamine's car muy wara nek problem ñun ñuy wara nek di hide du nobatu as I am talking to you my phone I because I am tagged like ñu ñoo out I have to make it flight mode pour ken bu mu mëna call direct I have to take both of my phone ma def ko flight mode I sacrifice my life only pour dimbele ñeneen just for Lamine Bouj and our authorities are watching I cannot sleep billahi if you see these victims and you talk to these victims I wish you are in the WhatsApp group you hear what these people are saying Lamine duma joyuma because of Lamine. Lamine duma tere luma def. Tay lay gina digger bopa. Tay lay gina won Lamine who am I? Tay lay gina won ku neka who am I? Until and unless the authorities are ready to do something about this. Moto bi duñ ko jox Lamine, chaabi bi duñ ko jox Lamine, te duñ ko jox ken ci authorities. Chaabi bi duñ ko joxe. You killed us but chaabi bi duñ ko joxe. Until and unless Lamine mu gene halisi jamburi.
amna kuma message tay fi on Facebook suma yaram bi dafa daw munema kër bu lamine dika man mako mom te dara munu segina man ma mom kër bobu nonu lamine ma munu tay nangogi nanguta gina suma kër bi mu ma wanako mu gina mu ma tuwi santone dima tuwi santone ale li jambour ken munu lut lamine dara na we are told ne you know diga nani lamine ndaf de bribe niti ndaf de bribe ku neka lutax ñu wara bay lamine demba ci police bi pe lamine am da audacity pour text maman I blocked him on my other number ma ewu suba gis monsieur jam ci benen number bi but lamine bu mu ñaan yalla man ma gis ko man dama dem tida kasso lamine man suma ko gisee man hej na dama tida kasso duma laal ken ci familyam bi ñuma attack Good night.